salaamaaleykum daleen ak jàmm ci sama chaîne Yada High Tech muy technologie ci làkk wolof bu leen fàtte di abonné wu te dee leen ma topp aussi ci sama compte TikTok. xam naa yàgg ngeen a gis application yuñ craqué ci seen téléphone mais est-ce que xam nga naka la ñuy craqué application tey vidéo bi loolu la damay jël benn application ma téléchargé ko installé ko application bu nga xam ni dama ko bëgg a craqué comme ça ma craqué ko sa kanam ngay gis. bi application pour compresser vidéo la mi ngi tudd vidéo compressor moom laay téléchargé su ma ko téléchargé tey ba installé ko di ngeen gis dafa bëri ay publicité mais publicité yëpp laay craqué ba publicité yi dootul amati ci application bi. dinaa leen wan aussi man application laay utiliser pour def ko ak yéen boo leen ko bëggee defaat ci seen téléphone nan ngeen di def léegi damay ubbi application bi moo nekk nii. moom daf lay permettre boo amee vidéo boo xam ne taille bi dafa rëy nga compressé ko léegi fii laay cliquer pour charger vidéo yi ma bëgg a compressé su ma duggee ma tànn benn vidéo bu ma neex mën naa jël vidéo bii nii après ma sélectionné ko su ma ko sélectionné da ngay gis dina chargé wu après indil ma option yi su ma cliquer fii nii après daf ko war a compressé mais dee leen xool su ko dee compressé day am publicité buy chargé wu. publicité bii nii vidéo la non seulement day consommer sa connexion mais c'est embêtant léegi yow lan ngay def moom mooy da ngay xaar ba mu jeex rek nga mën a retourner te dafay jël temps te même bu jeexee am na beneen publicité bu lay xaar aussi comme ni annulé naa ko def naa retour su ma defaatee retour da lay indil ay étoiles nga noté ko boo defaatee retour aussi mu indiwaatal la beneen publicité. te publicité bi aussi da ngay toogaat di ko xaar léegi nag il faut ma craquer application bi nga xam ni publicité bi dootul ñëw mais vidéo tay bi du nekk crack pour boo waree jënd application bi léegi da ngay dem Google sa navigateur bu la neex nga dem Google nga bind application bi tudd Lucky Patch application bi Lucky Patch la tudd comme ni ma ko bindee ci écran bi doon ko koy bindee nga recherché ko ci internet bi. après dana la indil site yu bëri mais site bi ma lay conseillé mooy APK Pur mooy site bu verte bi site bi ngay dugg APK Pur di nga fa fekk application bi nga téléchargé ko nga installé ko aussi mën na am aussi boo ko dee téléchargé yow version bu yàgg lañ lay proposé mais grawul après da nga koy mettre à jour rek dina la indil mise à jour nga cliquer mise à jour parce que application bi dafa bëri ay sites yoo xam ne boo fa duggee dañ lay jox ay version yu bon moo tax ma lay conseillé nga dugg APK Pur man téléchargé naa ko léegi damay dem sama dossier de téléchargement moo nekk nii après ma lancé installation bi su ma cliquer dina ma proposer ma installé ko après ma lancé installation bi voilà lii ñëpp mën nañ ko quoi lii moom amul benn difficulté léegi application bii nag moom moo lay permettre bépp application Android boo bëgg a craquer rek. mën nga ko ci craquer su ma ñëwee installé na ko ba noppi su ma ñëwee sama application bi moom moo nekk nii mel ne émoticône bu dee gisoo ko da ngay rechercher sa téléphone da nga bind LU rek dina ñëw nga ouvrir ko dina am ay autorisation yu mu laaj mais da ngay cliquer toujours da ngay accepter autorisation yi nga bàyyi ko mu chargé wu. autorisation yëpp nga koy accordel parfois aussi sa téléphone mën na ko bloquer Google mais da ngay koy annuler léegi application bi ñu bëgg a craquer moo nekk nii. mooy vidéo compresseur bi xaaral ma sélectionné ko nangul sélectionné wu sax garaawul léegi da ngay cliquer nga dem fu ñu bind menu des patchs fii nii menu des patchs ngay cliquer bu la neexee nga patché nga craquer nga xam ne du la laaj licence bi bu dee tam publicité nga soxla APK sans publicité Google am na yeneen patch yoo xam ni pour l'instant intéressé wu ñu mais nañ dem APK sans publicité Google dina la indil 4 cases yoo xam ne da koy coché. mais noonu nga koy bàyyi je te conseille nga bàyyi 4 cases yi nga bañ a coché yeneen yi après nga valider nga xool dafay reconstruire application bi après mu supprimer publicité yi te su jeexee dina la afficher ñaata publicité la retiré léegi nii lay demee instant yi retiré na 31 publicité donc 31 publicité c'est énorme c'est énorme léegi da ngay ñëw fii nii aller au fichier ngay cliquer nga def désinstaller et réinstaller. désinstaller et réinstaller dina la wax nag boo ko bëggee restaurer comme bu fekkee ni application mujjul baax
boo ko coché fii di nga mën a retourner voilà nga def OK nga gis dina la indil benn progression après dafay désinstaller application bi bu bon bu bëri publicité bi boobu lay désinstaller après mu installer la bu baax bi nga xam ne amul publicité léegi nañ demande ñu def test ma tijji application bi vidéo compresseur ma lancé waat benn compression ñu xool est-ce que dina am publicité wala du am publicité ni ma defoon rek laay defaat damay tànnaat vidéo bu ma neex ci sama galerie ma def sélectionner après ma demaat fi ñuy compressé vidéo bi ma def compressé léegi ñu xaar du xool ba xam mi ngi chargé publicité mais du ma sa ñëw publicité bi du ma sa ñëw léegi ñu ngi gis barre de progression mi ngi dem léegi dañuy retourner waat aussi ñu xool est-ce que beneen publicité bi dina ñëw ñu retourner encore beneen publicité bi tam du ma sa ñëw léegi toutes les publicités ont été retirées application bi dindi nañ publicité yëpp mën naa la defal test ci beneen application boo xam ne moom li mu am ci publicité dafa jéggi dayoo application boobu moom mooy application bi ñuy seetaane télé TNT wala seen TNT boobu noonu la tudd moom laa bëgg a craquer waat si sa kanam ngay gis ni may dindee publicité yi damay demaat Lucky Patch mo sélectionné ko application mi ngi tudd SNTNT noonu la tudd damay defaat li ma defoon léegi menu des patch laay dem ma cliquer fi ñu def APK sans publicité Google ma def continuer après da ngay gis mi ngi reconstruire application bi dina retirer publicité yi après mu afficher la ñaata publicité la retirer léegi nañuy patienter tuuti rek mu jeex voilà plus de 150 et quelques publicités ñoom ñu nekkoon ci application bi dañuy defaat aller au fichier ñu installer ko comme ni ñu defoon léegi moom dafay désinstaller version bu bon bi après mu installer la version bi nga craqué voilà nii la mën nga ko def mais éviter di craquer application yu rouge yi nekk ci biir bu mu sélectionner rouge rek bu ko laal moom la ñuy tuddee les applications système bii tam maa ngi koy craqué waat même chose dindi waat publicité yi gisoo bii tam publicité yi voilà nii rek la amul benn problème application bi nga tudd Lucky Patch bindal naa la ko dinaa la dugalal lien bi tam ci sama chaîne YouTube boo duggee nga fekk foofu lien bi ci suufu vidéo bii nii ngay seetaan bii am na fu ñu def description voilà bu dee sama chaîne neex na la mën nga cliquer sama photo profil pour nga abonné wu ñaari vidéo yi aussi bu dee intéressé nañ la mën nga cliquer bu la neexee aussi nga cliquer j'aime comme ça vidéo bi ñëpp di ci mën a jot man la Yada High Tech